waa salaamaaleykum góor gi maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam maa ngi lay fay boy. waa ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi lay seetaan. salaamaaleykum maaleykum salaam Sénégal. ok looloo sa nuyoo. waaw boy. waa ok léegi ñu jàll si question bi. waa père dañoo constaté ne semaine yu mujj yi cas coronavirus dafa yokkaat quoi fii si Sénégal. voilà ba président sax mi ngi wax sénégalais yi pour ñu respecter mesures yi quoi. pour ñu arrêter rassemblement yi aussi. yow loolu lan moo si sa xalaat. booy gis nga coronavirus bu doon nit man maa jël samay responsabilité ñu boole ma ak moom ma duma ko duma yu metti wulli ko ba mu nooy nepp sax. ah père déet waay. ah ankay booy coronavirus dafa bëgg a yàq suñu àdduna waay. booy corona moo tax kenn mootul am weccet boo suturloo. booy ñun mariage wala ngénte sax daraan am ci koñ bi ñun paay màgget yi ñu jox ñu xaalis ñu wàccee kaamin mais léegi dara amatul dañoo tere rassemblement dëkk bi dafa wow koŋ. voilà père rassemblement yooyu mu tere gis nañu ne indiwaat na polémique diggante président ak artistes yi quoi. voilà parce que ñoom ñu ne seen spectacle yi la ñu mën a amee dara pour yor seen njaboot quoi. mais bien sûr boy président dafa war a bàyyi géwél ñu doxal. ah bon loolu nga gis yow. waaw waaw boy na ministre de l'intérieur bàyyi géwél ñu ràcc waay. mais attends père est-ce que loolu du yokku cas yi déjà cas communautaire yi dafa bari trop. waaye boy may ma jàmm ngaan ma ay cas communautaire yi dafa bari. atum 2020 bi yëpp coronavirus daf noo xoj toog suñu kaw ne duñu wàcc. lànk bañ a wàcc la def. waaye décembre bi rek moo des ci 2020 bi nañu président bàyyi ñu toj kaani paccal li ngombo. waaw waaw fël-fëlaale sànneeku def lu ñu saf. waaye dañoo sonn waay boy le stress va nous tuer ah. waa père léegi ñu jàll si dernière question bi. waaw gis nañu ni vaccin bi génn na nit ñi commencé nañu vacciné wu ci réewum tubaab bi yow loolu noonu noo ko gisee yow yaa ngi xaar vaccin bi wala. vaccin. waaye boy loolu duma fi fekk. ñam naa samay tànk bi yàgg. tey vacciné wu yàlla na dee.